حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare di am mbégte bu baax ngir waxtaane benn tomb boo xam ne dana am solo lool ci jamono ji ñu nekk loolu nag mooy li ñuy tudde zakatul fitri wala sadaqatul fitri wala muurum koor ci baatub olof bi muurum koor la ko olof di tekkee nag waxtu wi dana am solo lool ñu jàng ko yàlla tabaraka wa taala moo farataal koor ci jullit yépp ni ñu ko waxee ci alquran waaye it moo farataal jullit bi mu génne muurum koor jaarale ko ci làmmiñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon farata la ci jullit bi farata nag mooy loo xam ne boo ko mënee te defoo ko dangay am bakkaar kon képp ko nga xam ne mën nga ko te defoo ko bakkaar dalay war ñu jëlee ci ibnu omar ak ibnu abbas ñu wax ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama zakat al fitri kon farata la waaw farata la ci jullit bi bàyyi ay njariñ lool ndax jàngoon na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man saama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi képp koo xam ne ramadan ñëw na nga taxawe ko ngir gëm yàlla ak sàkku tuyaaba yàlla leen di jéggal say bakkaar waaye doomu aadama ak ni ko yàlla bindee daa bari ay manqué ak ay rëcc yu muy def xëy na nam bëggee taxawe koor ga ci jaamu yàlla lépp du ko mën ngir manqué teg doomu aadama faw ci biir koor gi mu def ci ay rëcc ak yoo xam ne taamuwuñ ko ci biir koor loolu nag moo tax yàlla farataal ci jullit bi mu génne muurum koor ngir rëcc ya ko dal ci biir weeru koor wi bu génnee azaka ji mu mën koo jañ maanaam mu mën koo defar bu ko defee kooram mat sëkk yàlla nangu ko te fay ko kon génne ko lu am solo la waaye it ngir lan ngir leel miskin yi leel way ñàkk ñi ca bis boobu ndax lislaam dafa fonk feet gi lool julli la ñaari feet lañ am muy tabaski ak korite feet gi nag lislaam da ko fonk lool ba wax ne sax bu ñëwee na nga ca sol yëre yu bees xeeñ ca lu neex mu bañ a wuute mu wuute daal ak bis ya ko jiitu woon mu doon bis boo xam ne dangay toog yaag seen njaboot ngeen feete ko loolu moo tax mu bëgg ñu génne azaka ji jox ko way néew doole ñi ngir bu bis ba ñëwee ñu mën a toog seeni kër bañ a laaji man koo feete ak seeni njaboot kon képp koo xam ne jox nañ la ba nga am loo dunde ca bis ba la gënal lislaam mooy nga toog sa kër feete ko yaag sa njaboot kon loolu it bokk na ci li tax ñu farataal azaka ji war na nag bépp jullit moo xam góor la moo xam jigéen la moo xam mag la moo xam ndaw la waaw ñëpp la war góor jigéen mag ak ndaw ñëpp ñoo ko war a génn képp koo xam ne ab dundam yow la war yaa ko war a génneel maanaam nit ki fekkee mooy dundal soxnaam wala mooy dundal ay doomam wala mooy képp koy dundal daal yaa ko war a génneel ci lan lay toll nag waroom xam-xam yi yóbbu nañ ko ci ñii nee nañ boo génne ñaari kilo ñii nee nañ ñaari kilo ak liibar waaye wax ji gën a lëng daal mën nañoo jàpp ne ñaari kilo ak liibar daal ku ko génne moom mën nañoo wax ne génne nga ko ci lan lañ koy génne nag mooy xadis ba dafa wax ne la ëpp ca la waa réew ma di dunde masalan bu dee ci Sénégal li ëpp ci li ñuy dunde mooy ceeb ak dugub mooy li ñu ëppee ci luñ fiy dunde am na ci yenn waroom xam-xam yuy ubbee wax ne génne ko ci xaalis ci waxtu wi moo gën waaye nag moom li gën a siiw ci suñu réew yi moom mooy waroom xam-xam yi dañoo wax ne génne ko ci li ñuy dunde ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu koy digle boobu wudu sax xaalis am na te tuddut xaalis waaye ca la ñuy dunde la tudd kon génne ko ci li ñuy dunde moo gën a am solo mooy génne ko ci ceeb wala nga génne ko ci dugub mu doon 2 kilo ak liibar kañ lañ koy génne
am na ñu ne mën nañ koo génne ñaari fan njëkk ñuy korite wala benn fan avant korite waaye daal waxtu wi gën ñu génn ko ci mooy buñ séentoo weer wi ba gis ko xam ni suba la ñuy korite li commencé ci foofu ba ngay dem ca jumaa ja foofu moo gën nga génne ko fi gën a ëpp solo nag pour ñu génne ko fi mooy bu fajar jotee ba ngay dem ca jumaa ja foofu moom moo gën ci nga génne ko fa bu fekkee nag danga ko fàtte ba waxtu woowa jàll it mën nga koo génne waaye nag bu fekkee danga koo fàtte laa bëgg a wax wala fa nga nekk mënoo ko fa génne bu boobaa du la wàcc da lay war bor la bu la war waaye nag bu fekkee génne woo ko ba julli ji ba ñëw moom bu boobaa amatoo muurum koor waaye sarax nga génne kon li gën mooy nga génne ko bala ngaa julli ji waaye daal li mu bëgg a wax mooy du la wàcc léegi nag ki nga xam ne duñ wax ni nit ki day woomal ba pare doo koo génne déedéet nit ki boo xasee ba am dépense ba muy dunde ca bis ba la ca des rek mën na caa génne muurum koor waaw waaye doo wax ni awma xaalis wala mënuma ko génne ndax dañuy wax ni sax bu fekkee mën ngaa leb génne ko te boo lebee da nga ko mën a fay dalay war nga leb génne ko waaye bu fekkee nag boo ko lebee doo ko mën a fay moom dalay dal di wàcc dalay wàcc waaye daal mën naa doon bor ci ki nga xam ne da koo fàtte wala ki nga xam ne fa mu nekk da ko faa mënta génne saa su ko fàttalikoo da koy génne saa su demee ba fa mu ko mën a génnee da ko fay génne waaye nag tëkkuwul ci ne ku woomal rek moo ko war a génne ndax nit ki bu fekkee daan joxe 5000 dépense bu yoree 10 000 bu génnee 5000 ba dépense 5000 ba ca des war na caa mën a génne muurum koor jox ko ñi nga xam ne ñooy wër di laaj fexe ba bis booba daal ñëpp feete ko ci julli jëpp kon am solo la bàyyi waat ko xel bu baax a baax huqal bukaa'u ala saadaati amwaati tabki al araadi alayhim kassamaawaati حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات